ñëw na fi bàyyi. salaamaaleykum. maaleykum salaam. noo def. maman na ngeen def. ça va bien. ça va alhamdulilah. alhamdulilah. gis nañ gisee. gis nañ gisee kay. salaamaaleykum. noo def soxna si. wujju na fi mbay la. sunu géwalu juddu la Njaaya nga tudd. man Ndiaye Blessé laa tudd mi may wax Blessé Ndiaye maay seen gaw la judd mooy wujju na fi mbay. kii mooy wujju na fi mbay xam nga mariage yu na fi mbay daf ñoo fekk ñu nekk États-Unis moo tax ñëwuñu ci mariage bi macha allah moom nag comme que fii lay sëy kii mooy wujjam waaye Alaaji Sekk ma ko bëggoon ci États-Unis boo nee benn ñaar ñetteelu kër ga mooy borom mën lu nekk ci na fi yéene ko lu nekk milliardaire. waaw. waaye na fi nee na paate la bëgg ma topp ko ci paate gi mu bëgg mu indi ko fii sama doom kooku nga xam ni ba mu juddoo papaam berceau bi mu ko commandeel turam lañ ko ci bindal en or jënde berceau liir 600 000. ak musique bu koy nelawloo. da ngaa fàtte. mi ngi noonu. yow ñoo ànd man ak yow petit ba grand sa doom ji nag muy na fi mbay mii di géer di gar mi ngay noobal keroog bu ma taseeg yow ci xew maam Tamsir wa ca États-Unis téeméeri junni nga ma mayeeg or defal nga ma lu ne loo takk yaa ko moom sa doom ji dafa riis sa doom ji mooy borom ngàllo gi ci Njaasaan borom jaami ci kër Yoro Sadio maam jum am nga xalfuus al njaay ku ma digg ma fetaloon suux ba ci lu ko génn ñëpp daw may si jaxati mi ci piir drobe Ali Njaay wurus lay bënnoo or lay wàlle ku ko jéngu dootul mën a dem sa doom nag xëy na mbëggee la ko envahir ba mu dugg ci lii waaye nag taal bu tëw a tàkk wet gu ne lan koy xambe jox nga ma tourisine nga am damaa bëgg nag ñu toog waxtaan man ak yow ñu trouver solution mooy dëgg de am na ñoo xam ne moom mooy loolu moom États-Unis ñoo ngi noonu merci sama géer gi nga xam ne lu muy sol lay solalaat te li nga may takkal ngay takkal ci am biram diggeeg soogi diggi sàmba drobe Ali Njaay ngi noonu yaxara ceen gi du ceen gi nga jëndaloon na fi mbay ban demee Dubaay lan chaîne bu mën a róo rek ma na fi mbay kon dama koy dagg nii rey ko yow de sa doom ji wóor na ma borom kanam gii ma gis mu mel ni ngañama kanamam gi mel ni saa gaw nday kii day dina torturer sa doom ji si sub yor moom soppali ko fa tey ñaq mi wër ko ñu naan ko waxal boobu yaayam dafa daanu siwul fii dégg ay jalooreem ak nu mu téewee sama doom ci biir kër gi moo tax ma daanu si fii maay ki koy réglé ba mu ne kocc bu la dara naqari man mii maa koy tëggal open call ubbi wax li Gambien di wax nan dem ci biir ay yaay li ngeen wax sama wujj bi lépp dégg naa ko yaay lii nan ngeen ko mënee yéen li ngeen wax sama wujj bi lii lépp ci biti pour lan la ayaam yi nga xam ni man jàppewu ma sax wujj daf maa jàpp comme doom bu mu jur ngeen taxaw ban baritu ni lu nekk ngeen yàkkakat bàjjen yow en plus nga ànd ceeg sama yaay te xam jikkoom yow yaay li ma la vocale dégg ci guddi lépp kon déggoo ci daal kon yow daal dama laa jur sànni la ci mbedd mi ayaa mooy sa yaay moo la jël noonu di la toppatoo du question ko sànni mais yow tey yaa ngi Atlanta Georgia suba yaa ngi New York ginnaaw suba yaa ngi feneen yaa ngi fii yaa ngi fee yaa ngi fële mais terewul moom mi ngi ma jàpp kon yéen bu ngeen ñëwee li gën a rafet war nga yëkkati sax au moins que benn sëriñ ca benn chaîne or nga jox ko wala 10 ans dara quoi. moo tax nga jël sama chaîne or bi ma jëndee woon Dubaï indi la ko ñu nuróole ko nii jëndee ko 8 millions et quelque nga ni danga ko koo jox mu takk. déedéet dafa amoon xew démb doon dem ci xewu famille am ma jox ko pour mu takk ko parce que moom bu ma waree dem sama famille moom tamit day xool sama kii nu mu gën a rafetee mu defee ko noonu. waaye li may dégg ci li may dégg ci kër gi lu xew ki lu muy jox aya lu xew ay na fi mbay moo fi ñëw ak gëm ñu juddoo luñ ma waxul dañ koo fàtte yaay na fi mbay saaga ndey rek lañ ma defu te man xaw ma lan laa leen def Sénégal rek neex na nag yow waay ndaw Samba wayu aya yow yaay na fi mbay kañ la fi dugg ba war la fee mën a xas ba di la saaga ndey ba ngay jooy
Aya jonge nga. yow dangaa yaakaar ni New York bee dama faa nekk di añ wala dama faa nekk di tëb. yow kii dafa ñàkk fayda yow amoon dee la Yaasin yow sa yaay di guddi di bëccëg Amérique ni mu méttee xos ni mu méttee sedd ba ak tàngooru bu dikkee ngay bëgg a dee heure yi changé xam nga lu ma la bëgg a xamal bala taxawaalu ci kër sax wujju la wujju boo koy tudd say tur du ndaje yow kii de dóorkat la moo la fi génn bëccëgu ndara kàmm nag sa carrière jeex ndax yaa opté mbëggeel yaa ko opté de da mbëggeel la envahir nga ñëw rek bëgg yow kii amalu la benn njariñ dóorewul faywul àttewul xeex waa àndut ak waa àdduna waa àllaaxira raw na ko sa xaar gi dem ba ko fi ñu koy baraawoo yow yaa ñàkk jom. léegi sa yéen kañ ne ñibbi. ñibbiwuñu waa ji ñoo ñibbi fii la ñu toog. déedéet nag yaa yaxal fii dafa xat fii dafa xat. dama ne fii laay toog booy ngi laa jël dagg sama billet wàcc si fii. Aya nañ waxante dëgg nag. Alima kii yow la. Ah man la kay. yow kay laa laaj ndax kii yow la. Aya dangaa war a gëm yàlla ndax ñun suñu kër gii nag wax dëgg yàlla Aya yow amoo xarit amoo àndandoo sa yaay ñëw fi sa bàjjen ñëw fi kenn ñëw fi. xoola fii ba 6 ans dama ko koy àpp rek la sëy waaw ba mu yaay ko rek soog a jëlaat fa. waaw déedéet li ngeen bëgg a def moom wax dëgg yàlla man ànduma si de ànduma si. la ilaha illallah. li ma gën a metti nag ci moom mooy weeru koor gi nee na daf maa yónnee suukar 5000 francs Dakar ba New York mu yónnee ma junni suukaru koor bi ma nee yónnee naa la sa suukaru koor ba ma demee di ko jël ba ma retiré muy junni damaa daan ko. yaay 50 000 la la paate yónnee woon expliqué naa la loolu lépp et je pense que ne waroo ko woon wax fi sama kanamu bàjjan 50 000 la ma wax la ne la ma joxal la ci tànday mbay nga ne ma waaw ma ne la ma joxal la Fama Mbaye doomam nga ne ma waaw ma jox jooja nga ne ma waaw ma jox biige Mbaye nga ne ma waaw ñooñu ñëpp ci say famille lañ joxal naa la ko. yaay Ndafi Mbay bi nag dafa jur doomam ji dafiy ñëw nag ak gëmal yàlla yaayam ji nga xam ni daa baax gore tabe mën a maye ay or nga du ñëw ci kër gi baal siis nag ah nañ waxante dëgg nag ah buñ jooy nag fii moom dara defaluñu ko fi nag lu fi jar jooy nag man daa Aya jaaxal nga ma nag. ma ne la des na 5000 mais barkeeloo ko nga ñaan ci yaay xam naa ni am nga ka mais dafa gën a rafet rek. lu toll ni sa goro nekk dëkk ak dëkk borom lamb gis ku ma xamul ku nekk dégg nga ma man maay borom États-Unis maay borom Atlanta maay borom New York amul lu may yónnee lu dul junni. yaay 50 000 la. man bu may yónnee sukkaru koor Sénégal 5 millions laa yónnee. waaye yow xanaa ku samay la xamul dëkkandoog waxuma samay mbokk dama leen jëlale mais samay dëkkandoog ñéppay am. tari sóoratul muñ te muñ waaw dëgg la bala bu saf bi nii big ba la fii moom koo defati na ko dégg jéeg du soxor jéeg du siis nga torop nit ñi dañuy va et vient nu xante dëgg yaay Ndafi Mbay mi nga xam ne teraanga rek la mën a joxe mu bëgg ko fee siis ba du fi ñëwati. junni xanaa yow nga war koo mën a rus sax. sa deret di circulé tuuti mu yónnee sa yaay junne Amérique ba fii lu dul umpe amul moo caam géwél nee na mim réew noppa nga fa ak mais la ñuy waxoon ñi dégg si na ko ak ñii lu ne dégg nañ ko sa sëy bii yow kii yorut lu suukar baraada munul laa yorut dara keroog ba nga yónnee maa ngi toog Rama Kamara ngi toog 5 millions nga jël yëkkati ko yónnee ko suukaru koor say mbokk jéppiwul la amul taxut boo demee sax dafa jël ca xaalis ba moo ko ci jox junni bàjjan sañ naa bàjjan baraw bàjjan bu ma ne bàjjan waaw baax na. wuy waaye man bàjjan ak tante paternelle laa ci yemale man Ndiaye Bale sa mii laa ilaaha illallaah waaye yow man ci lu ma wéeru nii lan we moo yow gisoo weñ gi bi ma yéeg moo ma rëy sama bëtu oom bi mi ngi nii di tëgg ñaari sabara ko ndeer bàjjan la ilaha illallah bàjjan yow ba sa tànk bi dammul mi ngi fet de bàjjan lii dama ci tëdd nii rek pour l'instant Pathé commandeel na ma ba pare fin du mois day ñëw ci waa Gaël Seck Déco madame Gaye ak madame Seck démb rek ñoo ngi waxtaan ak man di jëlal na ma bu 2 millions 900 chambre à coucher bu rafet. ma ne wuude ni mu la gisee la lay ëwalee yow sa weñ gi feeraay la xawma lu mu doon nu jël ko nii sottiwaat ko man bi may yéeg xaw naa dee man yàlla matataa noo sax say maamaati maam sax
wàcc ñu ci lal bu mel nii yow nag yaa wàccee sa bopp yaa ñàkk xam sa bopp moo tax nga wàcc ci lal bu mel nii may ma dem changé wu man maay simmeeku man moom xaaral ma simmeeku dugg ci kër gi dëpp ko ba mu mokk. kii da ngay bëgg a jóg ci moom. damay jóg ci moom boobu yóbbu ko du sëñ sax daal Babacar Samb borom Kéemaan. salaamaaleykum. maaleykum salaam. ana mère ba. mu ngi ci biir. mu ngi ci biir waaw. koŋ-koŋ. kookan la. man la yaay. waaw man la. yéen def yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm yegg si. alhamdulilah. yegg si. waaw yaay. maa ngi lay ziar bu baax a baax. yaa ngi si jàmm. jàmm rek kay. alhamdulilah. naka waa kër ga. ñu ngi sant bu baax a baax. alhamdulilah. barikàlla. man ci koñ bi fii leen laa dëkk rek. ci koñ bi. waaw. man moom damay déglu ci bëri ci sama yéen copains yi ñuy wax ci lu bëri moom la yow borom baax nga. yu bëri da ngay jàppale fii jeunes yi ba di leen may ñuy lekk ñuy naan yooyu noonu. donc man moom ci koñ bi comme ni ma la waxee loolu fii laa dëkkee. donc maag sama tante ñoo nekk ak sama papa. sama yaay nekk fii. mais sama tante bi loo xalaat ci lu métti rek dafa ma koy teg. donc barki démb rek moo ci mujj. sama papa la mu boole ci guddi gi daf ma dër ba ngay bëgg a dee. parce que sama jàng sax mënatuma cee concentré wu. donc loolu tax ma ne après man nu mu mën a def rek naa fi ñëw pour waxtaan ak yow donc daal nga jàppale ma koñ bi yëpp dañuy naan yaay seen yaay. kon loolu ngay dund seen kër. man de loolu laay dund fii sama goro bi dóor guddi saaga guddi xas lépp daf nam ko. kon yow loolu nga dund. massa jeex na bis ni ki tey xoolal boo ñëwee di nga ndekki fii di nga añ di nga reer defal fii ni sa kër boo ñëwee loo bëgg incha allah di nga ko am si kàttanu yàlla dégg nga. waaw lan la. waaw bébé. waaw ça va. yow looy toog fii. man damaa toog rek fii laa toog. qu'est-ce qu'il y a tu es pas cité là lu xew. Iliman sa yaay dugal góor si néeg bi ci suba ba tey. yow man je rêve quoi yow wax ma la nga bàyyi di ma wax boobu. ma wax demal nga xool ba xam góor kaan ci néeg bi. luy wax suba ba nii tey. sama doom looy jooy. lan la. looy lu jooy xew. ci lan. looy def nii lan laa def. mère. man li ma la wax. waaw man lan laa dégg nii. waaye bàyyi sama tubéy. waaw lii lu mu doon bàyyi sama tubéy. waaye looy def nii. yaay. yaa ni yàlla. tey moom kenn nettali ma maa teg sama bët yow yaay loo sikka xale bu ndaw bi bay teggi tubay kii nga xamante ne sama morom la. Iliman lii bu fekkee man maa ko def yal na ma yàlla weer. yow li la yàlla weer doyul yow yaay loo bëgg yow lu ne defal naa la ko loo sikka xale bu ndaw bi yow gis nga tey bu weccew yaay doon am yow yaay ma dem wuti beneen nday yow yaay yaa ma bett yow lii moom dama koy wax sama ndijaay. man yal na ma yàlla àtteeg ñoom yal na ma yàlla àtteeg ñoom. Iliman delloo si sa xel bi ci yàlla bàyyi li ngay def boo fi jooyee ba sa xol bi des tuuti tamit dangay feebar doongu de am naanal nga bàyyi xalaat yi bul xalaat Iliman booy xalaat rek da lay kii ndax dafa garaaw lii dafa metti si xol naanal nga sant nag suñu borom bu wér ndax nit ku nekk yàlla moom nattu ki ko àttan rek la koy teg ndax xam nga ni sa yaay ji nii mu mel neexut ci xol neexut ci dara ndax ku sañoon sa yaay du mel nii yaa ngi dégg nattu bi nag moom ku ko yàlla teg teskare ñeel na la dangay muñ dong moo fi sës xanaa xamoon ne keroog bi ma lay wax fii nga ma yuux ak a saaga damaa noppi rek xam li ma xam ne nag kuñ ko waxoon sa ndey du la neex waaye loolu lay def keroog ba nga ma fekkee fii ma ŋàll sama bopp bi naan day metti di bërëngo dara jotu ma gàccee ma jàppoon sa yaay keroog ñaar la fat ci néeg bi ñaari xale yu góor yi toll ni ñoo la ëpp sut la sa yaay tamit est-ce que yàquñu ko kon lii moom Iliman bi yóbboo nga jóg ci nag wala sax man li ma xalaatoon mooy nga woo sa nijaay ñu régler ko une bonne fois pour tout
ku nekk xam foofu fii te ñu woo ko réunion na bàyyi li muy def mag la ah bul xalaat nag ilimaan yi am naa nag bul xalaat am lii da lay rey de sa xol bi tuutee ciy des fi mu ne nii bàyyi li ngay def boo defee danga may jaaxal bàyyi li ngay def xaama yóbbu ndox mi ñëw